kuñuy sétan ku ci nek sa tour ak sa sen di la dal la jamm sen programme saf connect bi nga xamne mo len di connect ci wolgué yépp di len di connectel bép ambiance yépp la gléna indil pour rek ngeen bëgg li nga xamne mo len di bëggal lo rek añu tahajuk kon nak gaay tay dañ len indil spécial ambiance ko xamne fuñ ko tudé rek ngeen xamne ambiance mom dafa nara jax dara do dess ko koy kan papa ndjay choppé ñu won bir gambia and ak wa gamtel gamse pour bëggal wa gambia gaay dañuy and ak yeen bi fi nga xamne mom moy sen gambia beach hotel ñu ñëw sétane ki nga xamne moy papa ndjay choppé nañu ambiance ko amul fen gaay nañ leen and ak aladi ndaw sétane li nga xamne moy papa ndjay performance ñu def Thank you.
First performance of Papa Njay Choppet fu nekk ni ne dañuy dem séti ñi nga xamné ñoo nekk ci ground bi ñu séti members of the high table séti ñi nga xamné ñoy honorable ministers yu fa téwalon his excellency c'est professor Alhaji Yaya Ejeje Jamme Babili Mansa ñi nga xamné ñoy minister yi ñoko fa téwalon té doon nak ay ndaw yu mot ndaw ki nga xamné moy honorable Fatou Lamine Fay honorable Fatou Mass Diop honorable Aliou Ke Jamme secretary general of civil servant ñi pa fa nekkon ñu kaf ak ñun réy ak ñun ak high position suñ am way setuñ lolu kaf nañu ñu xam nga ré ak ñun woñu né ñom dal waxtu kaf dañuy kaf ré waxtu liggéey liggéey la wonte ñi nga xam né ñoy wa pakala clinic ñu fa téw mankré na nga la wa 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 aliou lat la aliou jame aliou jame ñu woon nga wax ñu tay yow ci bës bi lan nga yek Well, content to be here to give support to GAMCEL initiative as it is be fundraising event la. It's a gala dinner tonight, and GAMCEL send law. You see a lot of things in the country being agriculture, education. Then they support a lot of initiatives actually. Thank you, Mr. Aliou Diam. Uncle, ma bëggoon nga wax wa Gambie tay. Yow lan nga am pour wax ci bës bi ci GAMCEL sen gala dinner. Well, lima am pour wax rek moy né staffi GAMCEL liggéey nañ fo 11 months of the year. Amuñ jot pour even interact. Té interaction bi dafa necessary pour liggéey kat bi mu xam ñi mo liggéey ndoral, ñiko fété suuf. So occasion bu melni dafa create opportunity pour staff bi interact ak management ak interact ak policy makers yi bi nga gis na ci table bi fi minister siang fi board director siang fi management bank fi da pare staff bi tam they are here ci informal setting bobu waxtan yu bari mën na ci xew yo xamne luy improve conditioni GAMCEL la nek te lool moy liñu soxal nga xamne company bi dina delu fam newon nek number 1 in the country if not in Africa anti fatou ni ne fayna len anti fatou ma bëggon nga wax ñu yow lan nga am pour wax tay ci GAMCEL sen bis lima am pour wax rek moy GAMCEL so gisé ñuy organize fundraising program bi ni moy pour support like operation save the children foundation bokk na señ nga xamne dañ leen bëgg dimbalé so ñun dañ ñew rek pour support len tamit parce que luñu reess tamit dañ ko dimbalé foundation si té suñ ko dimbalé foundation dañ mëna dimbalé xalé yi dimbalé jigen ñi in so many aspects motax ñu ñew tay pour support len jërëjëf anti fatou contane nañ ci wax bi di ci rafetlu ki moy jigen ni oncle idi jërëjëf Thank you.
Program has been on the ground for the past 14 years. The gala dinner as a program in the calendar of all institutions has been initiated through Gamtel Gamsel, you know, with regards to the commemoration of the independence celebration. This is a yearly program, and whether we announce it or not, it is expected. And we believe from year on to year, it has been a progress. We use it to showcase our products and services, but then we also use it to give back to our esteemed customers. This year round, we have started it with Wali Sek, and we hope from this year onwards we will be engaging him in and out, and we believe as a pace setter, all other institutions also have seen it as an important event, and almost every institution now does the gala dinner, and it helps a lot to put not only the staff together, but also to put different institutions on a common ground to discuss and enjoy, eat and drink. We are happy that we have it this time, and we pray to Allah that we live long to witness many, many more to come. Thank you, Uncle. All right, thank you. And if I didn't know Allah. I love it. I love what you say about Gamsel. I love your gala dinner and your programs. What do you think Gambia? Gala dinner is first and foremost. I'm going to organize it for Gamsel. So every year, they definitely. One thing it does, it brings people together to get to know each other, have fun. Consolidate friendship. More importantly, they use the proceeds and the staff association donates to projects, and I think it's contributing to the advancement of this country. So I think people should support the cause. Thank you.
Thank you.
gañu ñeneen nga interview su neex yoy ñoo fu neex nak dañuy dem wone li nga xamne moy ce Ilexa dance ba xalé jigeen yi genn ci sansé bi lay xalé jigeen yi Gambie rawna sansé way yo no kéro dara doy lui ambiance dafa am bem doy xolal li dara ko fe gaay nañ leen dem ngeen séti dance ba naka la woon ak jangaya fañ fele ñu dem Woo!
ko bu bu lun eh e ko bi ko ko na ko bu bu e ko bi ko na ko bu bu ko am soxla fi da koy fajj
xam sama la fi na bay bañ ak feneen fi yéen a ma gën a xam ajja ma ngureen ñaan ñu dem ajja sëñ bi ñu dem ajja am jàngaat bi dégg ngeen loolu ngeen gis Papa Ndiaye performance limi nga xam ne loolu la defoon ca dance ba ku nekk nag dañuy dem ci li nga xam ne mooy show bi wante nag caam laajte na Papa Ndiaye coppet limu doon wax naan ak Gorom Bacha Bandioul kan mooy Gorom Bacha Bandioul loolu yéen bi ngeen ko dégg fii nii nañ leen dem ngeen seeti show ba sa Galaxy Park ak Lamine Thiam te dara du seddal lii dafa nar a jax nañ leen dem. About South Connect once again, the people. So we here with another goes by the name Mr. Papa Ndiaye Coppet. Everybody knows Mr. Coppet. From Rai Johan, from I don't care. I'm na mam America. Ñu démé lool. Mu nekk sun xarit, sun brother. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ñu am ko fii si programme South Connect. Ñu ñu setan South Connect grand Papa Ndiaye. Ça va? Ça va très bien. DJ Lamine. Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Banjul lépp di am content trop. Pour jàkkaarloog ñoom waxtaan ak ñoom tuuti yes. Dégg la Coppet ñu nama la torop loolu noonu nga ñëw fii nag ñetti fan nga àndaa sa orchestre ngeen perform si kaw seen bi na nga gisee nit ñi seen teewaay bi ak loo mën a wax fans ak public tey. Waaw fans yi ak public bi ni ma leen mën a wax tey mooy dama kontaan kontaan bi mooy lan nit ki moom bu fekkee ne saa yoo ko wooyee mu ñëw rek amoo fayam te ku nekk gis na li xew démb ak barki démb. Ak tey li nga xam ne mooy waaj a xew nit ñi génn nañ wuy suñu ñun ni nga xamee noonu lañ bëgg a ñëwee Banjul waa Banjul tamit wan nañu ne carrément ñun tamit ñoo leen gën a bëgg te loolu bu amee rek maanaam loolu bu amee rek wax dëgg yàlla bëgg ak sopp ak jàpp dafay am te ñun ku nekk xam ne ne maanaam sénégalais bu sañoon chaque jour day nekk Gambie gambien bi tamit bu sañoon chaque jour mu ngi Sénégal. Loolu nag waral ba nga xam ne li nga xam ne moom la fi mag ñi waxoon te mag lu mu wax rek ba jar naa bàyyi xel dafa def ne Sénégambia kon Sénégambia nekkul le affaire boo xam ne wax la nii rek mais ñun duñ koy dund yow yaa ngi da ngay ñëw Sénégal boo ñëwee Sénégal nit ñu duñ bëgg nga ñibbi ñun tamit bu ñëwee fii gars yi duñ bëgg ñu ñibbi kon loolu ñun mën a wax ne yéen yéenay suñu doomu ndey vraiment loolu moom chaque jour artiste bu ñëw jugee Banjul bu ñëwee loolu daf koy gis te loolu sagu ñun ñi nga xam ne bu ñu woyee di woy Bañ Gambi loolu bu fekkee ne buñ ko woyee rek nit ñi tamit bu ñëwee gis ne loolu moo am rek ñun dañuy am ndam te loolu moom àdduna bi yëpp xam nañ ne sénégalais bu dugg biir Banjul rek am nga fi jàmm am nga fi indépendance loolu waral na maanaam sénégalais yu bëri ñu ngi fii ci biir Banjul am fi ay soxna am fi ay teranga te olof Ndiaye nee na loxo bu yàggee ci pax jàmm la fa fekk kon ñoom buñ fi nekkee nii xaña xalaatuñu ndey xalaatuñu bàyyi kon fii am nañ fi ndey am nañ fi bàyyi am nañ fi ay rak am nañ fi lépp waaw jërëjëf. Moo tax nga ne ko sonkoroŋ ca Banjul. Waaw moo tax man chaque jour rek bu ma bëggee lu ma bëgg mu saf rek dama naan sonkoroŋ nga ca Banjul ndax fii rek laa ko mës a gisee waaw. Li am fii waaw li am fii dem naa dëkk yëpp mais li ma gis Banjul Banjul rek laa ko gis te loolu wër na Sénégal yëpp wër na sax ñu nekk Europe wër na ñu nekk Amérique fi mu toll ne Américains yi buñ sañoon chaque jour ñu ngi Banjul Anglais yi Suédois yi ñëpp buñ sañoon ñu ngi Banjul kon nag Banjul yàlla na leen yàlla yokk doole may leen jàmm may leen wér ndax bu ñoom buñ amee jàmm rek ñëpp am jàmm ndax réew la boo xam ne ku boo ñëwee rek nga xam ne ñii nii amuñu problème ay nitu jàmm lañ vraiment. Jërëjëf Pape Ndiaye demba si kaw seen bi gis naa yaa ngi doon woy lan nga doon wax noonu ban saarata nga doon. Waaw loolu loolu yaakaar naa ne
doomu adama bu nek rek bu yek ci fu manti doon sutuma ñun ay julit lañ ay muslim lañ ñun fuñ nek rek fofu war nañ fa mëna téewal ni ñun kat ñu ngi parti ñu ngi bekk waye tamit ay julit lañ lool duñ ko faté motax bu ñuy yek dinañ wax bismillahir rahmanir rahim ah bu julli ci sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam lepp lo xamne tamit ah yaakar na ne buñ ko waxe ah barab biñ nek ñepp am jamm sécurité am dinañ ko wax waaw kon dafa melni yow lolo tax nga wax ko dal du lenen parce que gisna bu nga ko waxe ñun gambian lañ benen peuple mi ne ah mba ki jumul ndam musique be ko sani o lan la non non fofu public bi dañu jaxlé public bi li tax ñu jaxlé dañu contane parce que dama ne si dama ne alhaji malik si ya nga deug alhaji malik si xam nga ñom li leen gëna jaxal moy man sama way dafa am ay rim xolal a 11 billahi minash shaitani rajimi bismillahir rahmanir rahimi alhamdulillahi rabbil alamin manam dafa nek ay yo xamne dafa mim waaw voilà legui nak bama njugge ci mam allah dama ne ku sopp mam allah ji malik public bi yep people bi ne si mané papa ndjay de bëgg na la ci xolam ku bañ mam allah ji malik si papa ndjay bañ na la ci xolam mané ku nek bo yewo boy togg faaw nga ro gay ne si ro si mané bo defale nit lum lay wax merci manela aljana yep ban mo ci dak ñune jannatul firdaw si mané boy muslu ban sar ngay wax ñune falahi ak na si ak lan ayatul kur si bo yakamte bëgg dem loy jël taxi bo yakamte te yoon bi am embouteillage loy jël raccourci auto bu nek amna sasi boy wo sa dom ci français lokoy wax 20 ici équipe football yi ñepp ban équipe mo ci daq football ñu né Chelsea footballeur yi kan mo jël 5 fois ballon d'or ñu né Lionel Messi mané Sénégal kan moko yobbu coupe du monde ñu né Bruno Messi Youssou Ndour fan lay yobbu artiste ñu né Bercy ñu né mango yi ban mo ci dakk ñu né mango passi dugub bi ban mo ci gën ñu né dugubu bassi légui kon ñu né légui gani yexi aha cium ah mba boy ñibi lamine cham di nga set si mba pap chopet di nga agn si ma de nga reel di nga reel ci cey way do bi gebel eh boy kaolak bi moytu len ko moytu len boy kaolak bi kon nak alaji plel ñu pat bobu tuti nu ñu gis lolu lu ciope def ci kaw sen bi num defé way bi ok after ñu ñewat legi Eh, ikut ikut mau
soate pap ndjay ciopé tamit am yow sa diganté artiste sénégalais parce que amna ñu fogg né pap ndjay ku dégger bopala ku metti la leni yow sa diganté artiste sénégalais waaw sama diganté ak artiste ñepp jamm la am ak ñom parce que ku nekk xamné né pap ndjay ciopé artiste la bo xamné boko gissé sa xamné mom jamm rek lay dox man ñimew ma nekk julit muslim ba paré di wut leneen luddul jamm man jamm la xam man sama waxtaan jamm la lumay diggal nit ñi jamm la télé bi bo gisé tamit may wax ni rek lima bëgg rek moy ñun ñëpp ñu am jamm man jamm rek la sékk ku manti doon du sénégal rek man képp ko xamné yalla bind na la nga nek doomu adama rek yéena na la jamm même li yalla bind moy ndanaawi sax jamm la leen yéene man nitu jamm la wa nitu jamma nga ciopet am yusuf ndol na nga ko gisé yow artist bu deuguer bopa okuba oku tanga o lan noko meuna describe wa yusuf ndour dama ko meuna gisse xamna ne mom ku fonk ligeyam la ok tion sek noko meuna gisse tion sek a ko am fula la ko am lumay bagn omar pen nit la ko xamne ku bax la ko xamne wax deug yalla ñun man munuma wax ci mom lu beure ndax ci kaw sen la koy gis lu beure beure waye xamna ne dal amul problème nekul nit ko am problème baba mal tamit mom ligeyam la respecté kum gis ñun artiste xalé yi sa dañu respecté way kumba gawlo tamit momit nice sama jigen la def nak mom fan yele rek gis nañ lima def ak mom ci lamb ji wali sek suñu rak la sama dom la sax lay wax parce que buma ne sama rak la rak bi dafa am fu muy teunku da fay gatt mais dama nan dama ko jappé comme dom bo gisé man nango and ak mom fi teugndok mom parce que xamna respect bu mu am ci man dañ koy inviter Sénégal artiste nek Sénégal bari nañ ñim manona wax bari na parce que yalla may nako tamit tour mais da fay am wax yo xam da koy wax mu nek wax yu rafeté jafé na nit am benn tour bi wala tollu fenn ba paré wëlbeutiku di jël référence ci artiste bo xamné vraiment
yeena bokk génération fiir mën na dugg fofu mais deful lolu damay tok sax ñu ne ma walide wax na nangam ci yow ma xamne ki ku ñak ki ñaan la motax tamit man nango and ak mom jouer ak mom bu lajoon sax tay bala kenn du jouer ma défaral ko sen bi fobérel ko ko dina ko def ba dox kuma lebal rek kër rek man na la fay goudi jerejef legui Vivian Vivian sama jigen la barki demb rek ño nekkon titi titi sama jigen la vraiment titi mohammed sama xarit la pap diouf sama way la waaw dege ngeen lol ci pap ndia chopet ni nglay jerejef nana la ngum ko fi bi wa saf ko ne da xana dafa wara saf ku ne wa saf ko ne saf gone yi saf xale yi saf magni papa ndjay bi ma xol amna mam gambia papa ndjay bi ma xol waaw amna mam gambia yaya xolal dama ne bul faale ki lay xarab da nga len raw ñu bëgg la dab da nga ne jaas ñu dal di mans nga wax ñu daanu kelep ku ne yuux di wo sarab faaw ñu daw wuti garab ndax sa rim yak saf yorab and ak jigeenu safirab xolal fajar jeuma jele sabar yeb ci car di jëm ci dakar xolal bobu maté nga boori saf bar papa njagaane won xurunar langalok wa ganar ci xurunar mané ganar def na fa jaar fofu xar ñaar xalé ye nar ya nan yow lañ doon xaar yow lañ doon xaar dama ne laaj ko ñom matar mba nga laaj ko ñom mbar gaddu na fa ndeer teug na fa neej na ya ba na fa ndar xalé ye moy jamono ji senegal di jouer kër mo xalé yi suma dema école damay bak mbar ci table babek sama équerre bu samdé ma and ak bokar ak ñom kadé xolal tey bat beuter bi ci tankulal bi ras xalé yi ah bat beuter bi ci tankulal bi ras gone yi ah du maté du woké de fay tanana what is a salesman you know what I'm talking about wa man la pam ndjay chopet mangi saf konek saf konek saf gone yi saf senegal saf gambi saf tout le monde kon saf kone sa palima way way I don't care.
waxtaan yeena gis lolu nonu waxon na len ne tay ambiance pire la len di indil ki nga xamne bo de bo tuddé ambiance rek tudd ko parce que say bu yegge ci taw ste ñeppay contane wanti nak lu neex du doy mais bu oppé day tour té lu ñepp bokk mom kenn du ko lek kon na gañi dañ ko fi yimalé be benen yoon rek ngeen andon sék sen xarit bi siat nañ jay ak DJ Lamine Cham ñom tonto halel aladi ndaw cameraman ñu ngay jaajeufal ñepp suñu fans yi bayu ken kon na gañi jëru ngeen jëf way may jaajeufal amad jiba nak mu fu la ci fu baax fi ni amad serie pour le merci beaucoup jëri jëf bye